أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما أخاف وأحاذر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أهل المدينة المنورة، مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، جماعة الرسول صلى الله عليه وسلم، أخوات المسلمين والمسلمات. ñoo ngi ànd ak teraanga ju bari joo xam ne day law di walangaanu saa su ne rek ñu nga kaa joxe bi iznillah subhanahu wa ta'ala wa bi ismillahi arrahmani arrahim wa insha allah bilhamdulillahi rabbil alamin. di ziyaare nag Sayda Nasira, jàmbaarul madinatul munawwara, ci sayidaat yu masha allah ak mboolem sayidaat yi di wax saa su ne rek bég nañu, xel dal na, waaye sunu njort gën na dëgërit ni daara ji yàlla may nañu ci barke lañu ciy taataan la ca yomb yépp alhamdulillah. mbégte rek lañ ci am ci njàng mi, ci njàngin mi. bul kenn ñaaw njort ni la nga wax ne woo ci dara, déedéet. lii fi sottiku ala kulli xaalin sax xéewal la, yokkute la, ndam la, jàmm ju bari la jur. te nii rek incha allah gàddu àlluwa bi nag dina far saa su ne rek, waaye namm ka nag bokk ko ñépp ñuy bokk dina far nii nu ko yàlla sante, xam ne yàlla rek la, dara raxu si, te ci moom rek la ñuy sàkku ndimbal ak wallu ngir mu may ñu yeggal sunu kaamilul quraanul karim. lépp loo xam ne rek aajo woon nañ ko rek te mu jagleel ñu ko rek yàlla nañ ci ëppale, waaye yàlla na lépp doon yiw joo xam ne dafa law ca ñun wàcc ca way dawlu ji, waaye nag sax dàq rek doon jàmm joo xam ne dañu kaa dund daa iman abadan zahiran wa batinan. amin ya allah ya rabbal alamin. àlluwe bi nu andi nag ci alquranul karim la, ca la ñu nekkoon, wàccoon nañu ak fatihatul kitaab. ba tàbbi ca suuratul baqara, ñu nga woon ca fukkeeli aaya ak juróom-ñeent, di taataan rek lan ni ci jàng ak nanu ko déggee ak nanu ko xamee. kàddu yàlla la subhanahu wa ta'ala, mu wàccee ko ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jottali ñu ko ca na mu gën a rafetee, matal ko it nan ko ko joxe. waaye ñu nit ba nu ci jotee dañu cee fekk ni nanu ko jottali. kon topp ci wareef boobu ànd ceeg ngëm yàlla ak ragal ju tol ni ëllëg fu Sayda Aminay nekk
foog ne maa fii dara foofu nga xam ne it dara fa la yem fa la jeexee tàkk lu ma fa wàllu kàddu yi ma yor kàddu yàlla la subhanahu wa ta'ala waaye innahu la qawlu rasulin karimin yonent bii ma gën doon moom mii ñu yónni moom mii responsable lépp ci ndigalam ne nañu ko jottali waaye na mu gën a rafetee kon gannaaw bu nu yàlla séddee lii ñu nit ñu kër-këri ci lool moo waral ñuy topp rek lañ ci jàng te taamu nag jàngale jaamu yàlla jàng alquranul karim jàngale alquranul karim mi ni jaamoo yàlla yaakaar ci it pay mu rëy rëy ca zaaxir ak baatin yàlla bu yaakaar tas waaye yaakaar nañ ci yàlla subhanahu wa ta'ala di wax rek xasbunallahu wa ni'mal wakiilu saa su ne rek di toroxlu ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngir yàlla boole ñu ci moom waaye mu nangul ñu it lépp loo xamante ni ñu ngi koy baamtu ca moom di ko waxit di ko seede ngir cofeel ak bëgg ju wér waaye ragalit lépp loo xam ne ñaawteef la ñu kaa jëfee muy takk ci takk ndeeram wa illa mu bokk ci yoonam gi nga xam ne dañu caa jéem rek yal na yàlla lafal cat wattuñu ci lépp lu yàqu iblis ak sheytaan ak mboolem lu yàqkat kon ñu nga ñaan yàlla sutur ak tawfiq ak mucc ci lii noo def la ci yiw yàlla nañ ko gañe ñu bokk ko waaye la ca ñaaw yàlla nu umpa yàlla bu nu ko teg bët wa ma zalika ala allah bi aziz kon alhamdulillah rabbil alamin gannaaw ba nu nuyoo njaboot gi yépp kilifa yu baax ya soxna yi tedd yi xam ni rek ñu nga ca kawam saa su ne rek man xam naa ne fu ma toll yor sama téere di nafar ñoom ñëpp a nga ca nafar gi wallahi loolu lañu am wallahi la azim loolu lañu am ay ci leen ñu góorgóorlu te fas yéene nanoo indi sunu tafsir wéyale rek suratul baqara ci kàttan yàlla ak mbaaxam ma mi nu yombalal am nañ ci fukki aaya ak juróom-ñeent tey ñu nga tàbbi ca ñaar fukkeeli aaya ba wàcc incha allah fu nu yàlla yem loo ñu xam ne foofu la ñu nga tàmbale woon ci bismillahi rahmani rahim alif laam miim zalika alkitab laa rayb fiihi hudan lilmuttaqin الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم kon ñu nga topp tafsir bi ñu nga tollu woon ci leeral bi nu yàlla leeralee te lépp rek ngir ñu gën a gindiku sunu diggante ak moom tax ñu xam ko ca dëgg-dëggam xam gëddëm xam la mu def nangu léppamit na mu ko tëralee waaye bokkit
ca jaam ya torox yoo xamante ni torox lu dong moo nu war ndax dañoo tële amuñu xamuñu mënuñu defuñu waa kii la mbiram tollu foofu it jàkkaarloog ki nga xam ni moo xam xamal ko moo am di ko may moo mën di ko defloo waaye da cee boole teral ko laaje ko nag ak diplomatie mu won ko it fépp fu mu jaar ba jox ko jooju teraanga di xaar nag ana la kookuy warlu ci li nga xamante ni dañ ko dénk waaye xanaa du weesu doon jaam rek ak war a jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala kon moo tax ba nu ci gindiko fekk nañ ci la nga xamante ni bu nu ko tuddee bàkkaar te buñ ci sërsëre dal ca mooy torox nañu waaye booba won nañu luy bàkkaar ba ak ñu bañ cee sërsëre dali ca waaye ñu may ko lu nu mën jox nañu saafara si jox ñu gàllaaj bi xamal ñu it donte danoo gëmm sunuy bët nu mën a def ba mucc loolu bañ cee jaar alhamdulillah kon nàmpa nañ ci loolu xeet yi nga xam ne ñoo jiitu ci aaya bi jëkk muy juróomi aaya yi jiitu ci baqara kenn ku ci nekk bu la neexee mu doy la magasin nga dem xotti fa la ca dàq ci mbubb nga sol ko wa kazalika wonewaat na beneen groupe boo xam ni soo fa demee nee na fa am soo fa demee génn nga xeet waaye soo fa duggee it bokkatoo terewul loo fa bëgg mu nga fa kazalika wone na it boo fa duggee ba toog la fa yées yépp it xamal na la ko wa kazalika melokaan joo xam ni toskare geeg torox tàng beeg alkanga bi mi boole ca biir ni la it boo demee ba gën a sóobu itam lu raw looloo nga fa ca biir waaye mu nga laa xamal ni la sax far ay xeet la danga jug ci bii mbaa ca baa waaye ñoom ñëpp a yem benn punition la leen jagleel nee na teraangay àddina jeex na noflaay àddina jeex na toskare la noo dundee yàlla nañ ci yàlla musal waaye nee na la ca àllaaxira perte gënu ko wees ndax nee na la cay teraanga ndeke fii la yem fële moom mbugal ba fa laa gën a continuer te gën faa métti la won nañu it loolu lépp it ay xeet la ne daan ca jaar moo tax kon gindiko bi daf laa won rek ni yow la noo bàyyee occasion may la xel rek nga jëfandikoo sa xol ak sa xel ngir mën a tànn ban magasin nga tiitaroo moo tax topp nañu aaya bi itam ci ni nu ko jàngee ak nanu ko doon firee ba yegg si fii kenn ku ne ci ñun rek ni nga kaa déggee la ca doy mooy nanga ko toppee sa nafsu waaye benn dégg-dégg la am mooy góorgóorlu ca dëgg-dëgg mooy ca yoon bi nga xamante ni moo la xittali ndokk nag bi alquran dikkee xamal ñu yooyu yoon yal nañ ci yàlla jubbanti kon dikk nañu ba ci ni yàlla waxee nga dund teew alquran wàcc nga ñàkk dund teew alquran wàcc na waaye nga bokk fekkee
saa su nekk nga romb njëg la nga romb téere ba am njëg bu ne nag waaye boole woo ca jëndoo ko jàngoo ko mayewoo ko macha allah daal du mooy mënta weesu loolu waaye perte ak sàgganit ëpp naa def ba tax na xeetu xuuxal yeeg tëkku yeeg rëbb beeg lépp yàlla la koy xaare te junj na la it ngir wattuloo la boppam saa su ne waaye nga ne déedéet doo ko dégg kon ñu nga toll ci te saan booy xool danga naan yi gën naa yéemeeti li yàlla wax naan bu nu neexoon day téye seeni bët téye seeni nopp waaye téye kontóor yépp sax boog ndax lan boo dumo yoo yàlla sax ca la la neex kon de dafa fekk xanaa bu la jigee rekk dafa neex yàlla te ndéem nit a mën a taxaw ne kanu abali bët fu ko neex nga war a xool sàkka mawla mi yor kontóori bët ya kon ñu nga jeexale woon ci aaya ba fa moo waxee subhanahu wa ta'ala jamono bi alquran yi wàcc mu nga mel ni niiraayu asamaan bu xiin ba duggee taw bay waajal na moo avertire amul ko dundu tey te neewoo dégg na alquran ixlaas ngi ni falexe ngoog naasee ngoog waaw ba baqara amul kenn ko juddu ba fii ma toog di wax man Sayda Amina te mën a weddi ni alquran newul fii ci Sénégal te boroom alquran ne fi te nga teew déedéet weddi jeex na fa lay jeex na fa moo tax mu ne tolluwaay la alquran a nga sonj rek mbaaxu yàlla subhanahu wa ta'ala fii la wax ja teere loo fi déggul ci lu baax wallahi doo ko am feneen moo tax mu ne suy wàcc jamono ya nga lambe say cër fees la lépp loo xamante ni bànneex la sa bëgg-bëgg waaye alquran gi nga daal di dandal say noppa dandal sa xol wi nga ne doo ko boole ci sa boppa yàlla nga wax naan booba dafa fekk ma sañ xol wi kon ana man ana yow ci ñu war a mën a bañ a góorgóorlu jàng alquran ndax danoo nangu rek ni sunu xol yi dañ cee boole ay mbëggeel xeet bu ne lala naqareek lala ca gën a neex yaa nga wër sax loo caa dolli xanaa kon war a bañ alquran sàggan la ak lay boo mën a jàkkaarloog yàlla ne dama dégguloon alquran aw ma ko ma jàngal déedéet ëpp naa def kon dafa fekk ni ba nga solee boobu mbubb nag fas yéene dëgër këcc nag ne doo nooyal mukk xol wi doo ca boole alquran yàlla nee na dafa mel ni kon ba muy tàppee ci sa noppa ya day mel ni dënnu bu alquran gi tegee muy aaya say bët nga kaa xool dafa mel ni melaxu asamaan na moo rafloo sa dënn na moo rafloo say bët ak yëg-yëg bu for ba nga caa am xanaa kon danoo xaar alquran tollu foofu ci ñun yaa nga daw kaa ñu jàng nga ne déet alquran la nga ne déet kon yaa nga sañ see ñaari nopp bëggoo sax dégg luy baat ba su alquran sore leneen lu ñëw baax na lu la saf suba ngoon rek wéyal ci bakkan bi te ngelaw laa ngi alquran ga la asamaan ak suuf rabbu samawati wal ardi la wa ma baynahuma ne ca kaw ak ca suuf la moom ak la ca diggante ba yow mii ci nga bokk waaye nga ne déedéet moo tax mu ne walaw shaa allahu
la zahaba bi samaihim dafa neex yàlla rek a tax mu jig la dafa lu la neex bu ko neexoon bu téye woon bët ya rek danga làmbatu waay waay bu ñoree tànk ya danu laa diri bu téye woon ca loxo ya danu laa sexal laa ilaha illallah bu wér inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla lépp la mën foofu la nu yemoon ci tafsir bi kon ñu nga jàll ñu ngay bàyyee ko ca ñaar fukkeeli aaya ba bu fekkee ne lii lépp nag doyul yàlla nga waxati yaa ayyuhan naasu اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون yéen ñi man ak yow ñun ñépp la yàlla woo képp kuy nit la wax اعبدوا ربكم ay waay jaamu leen seen boroom moom mooy koo xam ni allazi xalaqakum moom day moo leen bind jëlewu leen ci musée benn photographe photowu leen jëlewu leen ci dessinateur du plan architecture boo xam ni rëddoon nañ ko mu fekk ko daldi ko deqal di dét moom du début au fin yàlla ko wax yemul ci bind leen de wallazina min qablikum dafa fàttali kenn ku ci nekk na gëstu fa nga jóge sa yaay aha waaye defaru la sa papa aywa dellul ca maam booy yàlla nee na man la liggéey la de te du ñun rek ñañu jiitu ma nga ñoo xamal sax ñoo xam ne ay ponkal nu woon yoo xam ne boo boole waan sax fukki nit teg la ba muy juróom-benn fukki yoon tànk ci kaw bopp ba muy juróom-benn fukki yoon nee na yii la xeet ci ay tolluwaay ci jëmm defar naa ka ñoo leen sut ëpp leen doole ma jagleen leen loo xam ne ci ay at amu leen ka ma defal leen loo xam ne du ngeen ko gisati waaye dafa nettali sunu xam-xam su ndaw si njort nañu ne loolu am na lu tax boo gëstoo xool ka la sut weddil ba jéem koo dab ca njoolaay waaye boo gëstoo xool ka la tane kër-këril ba raw ko xool yàlla nee na déedéet kon ñun fi ñu toll donc suñu tolluwaay bi la yàllay waxeek ñun noonu la waxeek ñooñu yebal ca ñooña li mu yebal ci ñun nee na moom kenn la ba léegi moo defar ñooña defar ñu waaye nee na yéen ñii ñooñu daan nañu dégg lii tey yéen ñii anañu tey kon ñun ñii waa góore ñan la yàlla laaj ca ñun wallazina min qablikumu ak ñooñu nga xam ne ñooñee lañu leen di wax ñooñee kon ñun ñii la yàllay waxal ibudu danoo teew moo tax mu ne jaamu leen rabbakum nangul ni moom mooy sa boroom kon sunu boroom moom nee na seen boroom ngeen jaamu ko sunu boroom nanu ko jaamu ko koy dëgg
wallazina min qablikum yéen ak ñooñu nga xam ne ñoo leen jiitu woon xamu leen xamuñu leen wallahi ndeysaan la'allakum bu ngeen gëstoo xóotal seeni xalaat foofu rek amaan na tattaquun da ngeen ragal yàlla bés bu ne rek ki ngay joxoñ naan kan yow la mu ne mbapp kon ka fa ne nga fa la moo def mu nga kaa def danga laaj na kan la allazi nee na koo xam ni la yemul ci sàkk leen de yemul ci dundal leen mbooleem loo leen fi nekke dafa boole lépp tegal leen nee na ngeen xam ni moom la nan ngeen koy xamee allazi mooy koo xam ni ja'ala lakum daf leen jagleel pour ngeen gën a gëm ni moom la te kenn du ko weddi al arda fii ngeen dëkk mooy boroom kër gi moo njaboote lépp nag caabi gi moo ko yor kum ko ubbil dugal la ci da nga fa ne waaye boo duggee ci kër gi nag danga génn dugaat kër génn dugaat kër génn dugaat kër fan la tàmbalee loolu dëkkal la ci kaw suuf yaa nga liir gu tooy xeb di raam di oomu di sukkandiku di jóg di daanu joxoñi waaxu daal dee buddeeku far doon athlétisme ba ñu ne deet mu nga rocciwaat la mu joxe woon wa man nu'ammiruhu nankusuhu fil xalqi afala taaqiluun ne li ma la may lépp temps la âge la ndam la nga fuddeeku rek ñu naan laan papa maam booy nga fuddeeku rek président ministre nga fuddeeku rek kilifa alxaaj nga fuddeeku rek tur ak tur bu ci nekk rek yaa nga dàmpu di boofu mu ne étape yi yépp nag la boole xamal la ni la man la waaye xamal la ni la itam lii ma jagle dëkkal la ci suuf si nee na fin la am fa nga tàmbalee dong nag moo ci am importance fa nga jeexee dara du la ci leer waaye nee na temps bi ak jamono bi lépp fi nga ko fekk kon jaamul sa boroom loolu la fàttali état boo mësa tollu ca liir ba ca njagamaar ja ba maam boy ba balaa fin ba nag lay waxee moo tax mun la abudu rabbakumu allazi xalaqakumu wallazina min qablikumu balaa ngay mujj yokku ca ña nga xamante ne wees nañu fii nga teewe kon jàppal mu dëgër moo tax mu ne la'allakum amaan na dafa fàttali rek ngir nga gën a gëstu gën a liggéeyaat sa xel tattaquun lan ngaa jële ci loolu gën a sell gën a mot ka tax wax ji jóg waaye ca dégg-dégg ba nga ko jotee waar na la ba nga delloo sa bopp ni man kat kon dootul yàggati maa nga feneen foofa nag ñappaasa jàll rang boobu yaa nga ca biir moo tax mu laa wax ni rek jaasu la toppante la numéro la organisation la kon fii nga teew la yàllay wax ak yow subhanahu wa ta'ala balaa foofa